salaamaaleykum waa Yëmbal salaamaaleykum waa àdduna ñu ngi leen di ziare ñëpp di jégalu si yéex a démarré direct bi ñu ngi nii si VDN bi donc xam naa dañ leen wan allure bi nga xamante ne moom la oto yi di dawee fii nii si VDN 3 bi nekk gàddaay waxi naan Nimzat Yëmbal Jëmba Malika fii nag boo gisee ñu ñëw fi tey pour wan nit ñi réalité yi nekk si terrain bi wan nit ñi vitesse excessive bi nga xamante ne oto yi moom la ñuy dawee gis ngeen dinaa yegg si kaw pont bi wan leen ñun waa banlieue bi ñun ñu dëkk si département Kër Massar ñun ñu nekk si VDN tronçon Guédiawaye donc Malika Yëmbal waxi naan ñoo ngi dund jafe-jafe yu méttee yoo xamante ne chaque jour ay doomu aadama di fi dee chaque jour ay doomu aadama di fi accidenté barki démb moo si mujj ku ñu naan benn jeune bu ñu naan Omar laye diop dëkk Guédiawaye fii lañ ko ay bandi agressé si VDN 3 bii parce que fii amul éclairage parce que fii dafa lëndëm moo tax démb fii la ko ay bandi koj si VDN 3 bi agressé ko poignardé ko ray ko te ñun ñaata at ñu ngi alerté état du Sénégal ñaata at ñu ngi alerté suñu autorités yi wax leen ni carrément que VDN 3 bii nga xamante ne moo jaar si géej gi ay accident yu méttee mu ngi fiy am insécurité moo fi am ay accident ñoo fiy am mais gis nañ ni boobu ba léegi autorités yi ak état du Sénégal ñoo ngi nekk si dans un mutisme très absolu dans un mutisme très avancé mënuma d'accord xool leen VDN bii gis ngeen bi ñu ubbee pont Cambérène ba léegi oto yi vitesse excessive la ñuy dawee mais xoolal oto yi fii xoolal ku wàcc pont bi ku wàcc pont bi da ngay ñëw dawee ak vitesse excessive oto yi amul freiné amul wàññi amul dara 120 kilomètres à l'heure la oto yi di fi dawee donc lii wax dëgg yàlla nekk na lu méttee loo xam ne mi ngi dal ay nit yu fi yeewoo démb xale bi ñu naan Omar laye diop fii lañ ko agressé si VDN 3 bi ray ko tey ay mbokkam ñu ngi doon di jooy te xam nañ ni justice bi si am parce que yu mel ni yàgg na fay am gis ngeen lii mooy fii mooy VDN 3 gàddaay saa yu oto yi wàccee si pont bi vitesse excessive la ñuy daw noonu lañ koy continuer ba rond-point bi nga tuddee rond-point de la mort parce que rond-point bi ay nit ñu fiy faatu ay nit ñu fiy accidenté yu méttee nit mënul taxaw saa yu fi nit rombee fekk fi accident yu métti saa yu fi nit rombee fekk fi ay choc yu méttee parce que lu ko waral route bi amul benn signalisation amul éclairage force de l'ordre yi fiy monté bëccëg lañ fiy monté guddi doo gis benn force de l'ordre taxaw fi guddi doo gis benn gendarme wala benn police taxaw fi guddi doo gis benn signalisation doo gis dara brouillard oto yi moo tax aussi ay nit ñëw di fi dugg si filao yaa ngi nii di fi laqatu di agressé ay nit ñu fi ñàkk seen bakken ay nit ñu fi am jafe-jafe yi méttee dañuy wax état du Sénégal mu jël ay matukaayam si lii nga xamante ne am na état du Sénégal jël ay matukaayam si lii nga xamante ne moo am fii si VDN 3 bi lii metti na trop ba sa kanamu yàlla démb fii lañ rey benn xale bu ndaw poignardé ko ray ko si VDN bii nii donc loolu la ñu amoon lu ñuy jàllale tey xam naa dinaa jox sama naataango Pape Fall mu am ay éclaircissement yu mu si wax. waaw si bi ñoo ngi nuyu gars yi ñoo ngi nuyu sa internet yi ni seetaan Europe ak ñëpp tamit di wax ne VDN 3 bi ni koy comme ni ko Sidi waxee ñun ñëw nañ fi dafati vidéo wax gars yi nan moytu guddi gi tamit ndax tamit doo xoolee fii filao yi rek filao yi gars yi dañ fiy làqatu quoi dañ fi faral di làqatoo te fii dooy xoolee tali bi rek tali bi da ngeen xam ne fii éclairage amu fi amul benn lampe nag benn lampe amu fi boo xam ne yow mën na la niital même doo paane doo droité gars yi mën na la fekk jam la wala dara doo yore deux roues mën nañ la fil yenn saa yi mën nañ fay tax buum wala dara gis oto di ñëw nu wàcce ko moto di ñëw nu fil la yooyu yëpp nag dafa jar a moytu quoi dafa jar a moytu yoo xam ne dooy xoolee fële fee mooy rond-point de la mort bi mooy lu si di wax mu nekk rond-point bu doy waar mu am beneen nit ñi dañ fi taxaw di dee oto nga yor dañ lay faral di dóor nen mooy la may faral di wax maanaam du la dóoree nen sa oto sa vitre yow waroo ko di bale doo ko bale day gën a tax rip moo tax ma ne tey comme que indaale naa sama oto moo tax ma jënd benn nen sax expliqué gars yi ndax tam ñun boobu léegi ñoo ngi wax yenn saa yi nga dugg am ñu commentaire na non chauffeur si nangam non fii du problème chauffeur problème éclairage brouillard de mer bi da dooy xoolee géej gu côté bi ñoom ba ñuy defar géej gi ñoom ñoo dagg filao côté bi ñun géej gi fii ay 7 grands cas doon na fi am ko xam géej gi fii mais ñoom ñoo dagg filao yi diggante géej gi ak tali bi amul dara lu mën a téye bii léegi filao yi côté bii la nekkee
filao yi côté bii nu nekkee ñoom yow brise de mer bi ñoom da leen di sonal yow day dawal guddi gi yow day lëndëm dafay lëndëm crise ñenn ñi rek ñooy teggi seen tànk quoi yooyu yëpp du yoon yoo xam ne comme ni ko Sidi waxee waxi naa Nimzaat ñoom dana war gën a Ahmed Aïdara ni lancé message de Ahmed Aïdara di ko wax ñoom zone bi ñoom seen zone la dañ fay war a ñëw def ay éclairage moom mu leer waaw ak rond point gàddaay bi si ñoom la bokk wax dëgg yàlla war nañu ñëw jàppale nit ñi ndax nit ñi tamit son nañ fi ñun boobu ba léegi ñoo ngi wax ne ay nit ñu dëkkul yëmbal ñoo ngi wax ay oto yàq na fi oto tàq na fi gars yi accident bu ne booy bi nu rey yàlla dogal tey magam génn waxee ko nii ñun ñëpp ñu gis ko mais fii li fi am yëpp kenn mënu ko wax fii oto yi ay vitesse ay xel oto yi danoo bari xool leen oto yi fii ñun bari si VDN bi oto yi danoo bari amul dara loo xam ne doy dem rond point bi tey mun na la wàññi wala mun na def dara yooyu mënu koo def kon nag moo tax yenn yi tamit lu sóoraale bu faal ñeen sóoraale fii xam ne ne gars yi fii dañ la fii dóor ay nen duñ dóoree pare-brise ñaari nit ñooy taxaw wala ñetti nit kenn ki mooy taxaw ay 200 mètres wala 300 mètres du la dóoree nen yow doo balee wala nga droite di ko fomp rek keneen ki day wàcc keneen yow fi ngay droite am na ñeneen ñu nekkaat foofu yooyu yëpp da ngeen ko moytu si VDN bi danoo wax a wax ba sonn sous-préfet bind na ba sonn mais nag comme que réew mi dafa am ni muy doxee noo xam ne kenn comprendre ko am na lenteur administration boo xam dafa am boo xam ne kenn xamul nan la war a mun a demee mais loolu yëpp mu nekk loo xam ne lu doy waar la loo xam ne dañ koy naxarlu si VDN 3 bi danoo def vidéo def ba yow doo ñëwee doo am lay waxati quoi doo am lay waxati loolu yëpp nag mu nekk loo xam ne rek lu jar a suuraale la gars yi ngeen suuraale ko bu baax a baax képp koo xam ne ne dëkkoo ci banlieue bi wala dara VDN 3 bi dangeen ko faral di moytu guddi gi VDN 3 bi baaxul amul ay lampe amul éclairage lii ngeen gis nii forêt rek la forêt bi gars yi ba Malika ñoo yem sortie péage sortie autoroute à péage bi ñeen moytu ko tamit mooy foo xam ne mooy bu Kër Massar entrée bi ndax yenn saa yi gars yi ni wàccee foofu ay nit ni wàcc dox ñu leen di agressé biir forêt mbaaw bi moytu leen ko ñu dëkkee yëmbal moytu leen forêt mbaaw bi bu leen fi jaar yooyu yëpp nag wóorul quoi ay yoon yoo xam ne wóorul yooyu yëpp nañ ko bàyyi ba mu fi jaarati quoi waaw nañ fay interdit complètement bañ fay jaarati quoi waaw yooyu yëpp leer na bu nekk nii Sidi am yi mu defaroon nii teg ko Sidi xam naa mun nga koo jël nii sax waaw booy bi mooy ñàkk ba xanam booy mooy Omar Laye Diop Sidi ñëwatul le Omar Laye Diop ndaw na de waaw mooy li Pape Fall wax mooy booy bi lañ fi rey mooy Omar Laye Diop ñu koy ñaanal yàlla xaaral ko àjjana donc kii fii nag aussi ñu ngi fi lancé ay message mooy la route des accidents donc et de la mort trop c'est trop nous demandons à l'État du Sénégal de renforcer la sécurité sur la VDN 3 car l'insécurité menace la vie des populations si wolof xibaar VDN 3 bu Géejawaay waxi naan Nimzaat ay nit ñu ngi fay ñàkk seen bakkan ne État du Sénégal ut ay saafara ki nga xam ne dañ ko rey nag muy Omar Laye Diop ñu ngi jaalee famem yëpp mais ñu ngi koy naqarlu parce que accident yi fi am bëri na bëri boo xamante ne kenn teguñu ko ku dul ñàkk ay autorité ñàkk ay njiit ñàkk ay ñu gëm seen dëkk mënu ma concevoir ñu defar tali bu mel nii oto yi di fi jaar ba ñu ubbee pont Cambérène ba léegi ñiy jóge Dakar ñëpp fi la ñuy jaar accident yu méttee di fi am ay nit ñu ngi fiy ñàkk seen bakkan ay nit ñu ngi fiy dee ngir yàlla war a suuli État du Sénégal xanaa ñun jàppewuñu ay nit xanaa ñun duñu ay sénégalais xanaa ñun léegi ay ñag lañ xanaa ñun léegi ay ivoirien lañ xanaa léegi duñu ay sénégalais bu dee ñun duñu ay sénégalais lañu ko wax jël suñu quarante lakk ko bu dee ñun ñu dëkk si banlieue bi yëmbal Malika waxi naan Géejawaay ba Malika bu dee ñun dëkkuñu duñu ay sénégalais nañ ñu ko wax ñu taal suñu quarante tuxu dem dëkk Burkina wala Togo wala Namibie nañu ko wax mënuma concevoir ñun dañ ñoo yab ñun considéré wuñu quoi président Macky Sall État du Sénégal autorités yi fi nekk respecté wuñu population bi yeewoo si banlieue bi ñaata nit ñoo fi dee ñu dafa metti démb barki démb moo Njaay la fi benn xale ñu agressé ko rey ko si VDN bii lu ma si gën a metti mooy sunu télé yu naafeq yi nekk Sénégal amul benn presse bu taxaw def ko en direct amul benn presse bu si wax sunu presse locale beeg presse yëpp nag ñu ngi nekk si affaire Sonko Adji Sarr affaire élection législative au moment où ay nit ñu ngi dee fii au moment où ay nit ñu ngi ñàkk seen bakkan au moment où ay jeunes ñu ngi leen di toroxal au moment où ay jeunes ñu ngi leen di agressé amul benn presse amul kenn ku taxaw ñëw jël reportage am ñëw fii si gàddaay wane jafe-jafe yi population bi tudd wane agression yi fii am wane accident yi fii am xooloo oto yi ni ñuy dawee population yaa ngi dund jafe-jafe yi méttee ay nit di fi dee ay seytaane ay nit taxaw fi di wax affaire politique ay affaire élection législative ñun dañu ne nañ ñëwaat xoolaat tali bii parce que ay nit ñu ngi fiy dee ay nit ñu ngi fiy ñàkk seen bakken
Omar Laye Diop kenn la rek si ñu fi dee Omar Laye Diop kenn la rek si ñu fi accidenté man mi taxaw di wax ak yow leer na ma ni mën li dal c'est Omar Laye Diop li dal keneen ak keneen mën na ma dal fii nii mën nañu fi agressé rey ma mën naa fi am accident keneen ak keneen bu ñu jugee di wax pour que état du Sénégal saafara problème bi moo tax waxuñu pour ŋàññi kenn mais li am fii dafa garaaw gis ngeen oto yi ni ñuy dawee gis ngeen vitesse bi oto yi di dawee ay nit ñu fiy dee ñu ngi ñaanal nag ki nga xamante ne moo génn àdduna barki démb moo njaay muy Omar Laye Diop bi nga xamante ne dañ kaa fekk fii nii mu yor motoom di ñibbi ñu agressé ko ray ko fii si VDN 3 bi boobu ba léegi nag état du Sénégal yàgg nañ ko alerté am na ay jamono ñëw naa fii ànd fekk Pa Fall di wax ni nañ jug si VDN 3 bi nañ jug si VDN 3 bi accident yi méttee fii am accident yi méttee fii am ay agression mu ngi fi am parce que gis ngeen àll bi forêt bi nit ñi fi la ñuy làqatu gis ngeen nit ñi fi la ñuy làqatu fii la ñuy làqatu def ay agression fii la ñuy làqatu ku fi jaar ñu jël sa oto toj si nen fii la ñuy làqatu ku fi jaar ñu jël benn bant teg ko si digg tali pour nga def accident fii la ñuy jaar di def lu leen neex te état du Sénégal amul benn saafara bu mu si jël man damaa jàpp ne est-ce que ñun sax à Yeumbeul am nañ autorité est-ce que à Malika à Guédiawaye est-ce que ñu dëkk département Kër Massar am nañu autorité ñun amuñu tali bu baax ñun autorités yi respecté wuñ ñu élection ba élection la ñuy ñëw Yeumbeul dañuy ñëw Malika dañuy ñëw Guédiawaye lu ëpp tuuru gars yi xol laay waxee ah lu ëpp tuuru la population bi génn jug ñu xeex bu ñuy baaree tali bi pour 1 mois nañ ko def gars yi lañ jug xeex lii xeex moo koy faj suñuy doom ñu ngi dee fii suñuy raq ñu ngi dee fii suñuy mbokk ñu ngi dee fii suñuy mbokk ñu ngi accidenté fii état du Sénégal nekk fi di organiser élection seytaane nekk fi di wax affaire élection ah quand le sérieux dans ce pays gars yi dañ ko waxante te dee ñu ngi population bi dëkk si banlieue bi dañoo sonn on a marre on a souffert li ñuy dund dafa metti suñu mbokk jeune moom lañ rey fii amul benn presse bu si wax amul benn autorité bu si wax tey bu doon benn ministre moo fi dee ñaan ñu ko yàlla bu doon benn député moo fi dee bu doon benn marabu moo fi dee tey ñoo nañ fi def fi benn sitting ñoo nañ fi def ko benn def nañ ko titre nañ ko journal def nañ ko émission wax nañ si nañ si ay saafara mais ki fi dee comme que benn jeune la ki fi dee comme que Yeumbeul la dëkk ki fi dee comme que tekkiwul dara ki fi dee comme que considéré wuñ Yeumbeul ki fi dee comme que lijjantiwuñ leen moo tax duñ si wax def la sourde oreille Yeumbeul amul autorité Malika amul autorité Guédiawaye amul autorité nañ ko wax te dee gars yi nañ dimbali population bi te bàyyi seen caaxaan yi ay nit ñu ngi fi ñàkk seen bakkan tali bii nii war nañ ci def signalisation tali bii nii war nañ renforcer la gendarmerie renforcer la police renforcer éclairage yi pour que jafe-jafe population yi dund mu mën a deñ pour que accident yi fi am mën a wàññeeku pour que agression yi fi am mën a wàññeeku mais amul benn solution bu état def état day seetaan xoolal oto yi duñ fiy dawee état day seetaan dañuy seetaan Yeumbeul dañuy seetaan Malika dañuy seetaan Guédiawaye ay nit di fi dee mbokk chauffeur yi suñu mbokk yi dañ leen wax bàyyi leen tali bii ngir yàlla parce que tali bii nii baaxul ku fi jaar guddi ñu agressé la ku fi jaar guddi ñu ray la te ku si dee yaa perte état du Sénégal du mujj fenn ki nga xamante ne moo fi dee muy Omar Laye Diop kenn la rek mais jàppal ni jour yi ñëwaat dina am keneen ku fi deewaat tant que benn borom daraja wala benn politicien deewu fi état du Sénégal rek le problème bi gars yi depuis 2019 maa ngi dénoncé lii dafa metti depuis 2019 maa ngi dénoncé problème bi depuis 2019 ay nit fiy dee depuis 2019 ay nit fi am ay problème depuis 2019 état du Sénégal réglé wu ko ubbi nañ foofu Cambérène bi xool oto yi ñuy dawee ñun banlieue bi respecté wuñu considéré wuñu considéré wuñu naafeeq yi nekk naa nañu organiser élection législative gars yi mbéjum kanam borom moo koy fajal boppam nañ jug li dal Omar Laye Diop mën na dal keneen ak keneen nañ jug si ba muy gaaw ñun banlieue bi dañoo fàtte ñun banlieue bi lijjantiwuñu ñun banlieue bi faalewuñu ñu ngi ñaanal yàlla nag ki nga xamante ne moom lañ fi agressé ba rey ko bi Omar Laye Diop suñu borom xaare ko àjjana suñu borom yërëm ko donc di wax ni carrément que na autorités yi jël ay mesures solution yi lenn la renforcer sécurité bi solution yi lenn la renforcer la sécurité def fi ay signalisation ay policiers wala ay forces de sécurité di fi monter la nuit pour que ñiy def lu bon loolu ñiy def agression yi ñu mën leen teg loxo que justice soit faite na yoon def liggéeyam ñi fi dee dafa bëri ñi fi accidenté dafa bëri Pape. waaw Siri xam naa ne man moom mënutuma guddal sax comme que jël nañ temps gars yi di wax ne juste rek lenn rek moo ñu taxoon jóg wane li fi am rek wax dëgg yàlla rond-point baa ngi ne soriwul dara rond-point bi soriwul dara nu ñëwoon fii nag def si ko fii wan ne sax si tàngoor bi leen day booy commencé na dem géej doo demee côté amoo seen pont bi daanu na seen personnel bu mag bi nii daa daanu mais taxul booy dañuy jéggi deux fois bi booy dañ koy jéggi di daw
loolu yëpp ay risque la yoo xam ne état du Sénégal dañoo war a jàppale man état bi amatul temps bu bëri na jël leen connexion bi mais dama naroon xoolal Sénégal da ngay wax doo jeexal sax am keneen ko def beneen couleur yi xoolal waa ji wow doo wàcceewul po da ngay laal pont bi le pont bi wàcceel lii gis nga ko baax na waaw Sénégal da ngay wax pare boo ngay dal si leneen quoi léegi xoolal oto mbalit bi xool leen ko yëkkati kii bi bëgg jàll pont bi non réew mi nan lay avancé parce que Serigne Saliou Mbacké réew mi du dem non réew mi du dem xool leen waa ji ñoo ngi wax pareegul moom mu wàcc affaire yi waaw moo mu ne si kaw li xool leen lii nan leen seetaan non kii jar na jël numéro kii wóor na yàlla jar na jël numéro xoolal nii la ñuy def ba point yi di daanu lii lan moo gën a garaaw non mais Sénégal neex na barki yàlla Sénégal neex na xool leen suñu point yi lii moo koy daanal xoolal lii te benn policier moo ngi ci kaw monté lii barki yàlla xool leen lii non ñii non mais mooy li ñuy war gis ngeen gars yi ay du ñu toppee Macky Sall topp ay naan Abdoulaye Wade ay nangam gi nangam naan ñoo yàq réew mi mais ñun tamit réew mi dañ siy am wàll réew mi barki Serigne Saliou Mbacké dañ siy am wàll ndax waa ji moo ngi ni di laal pont bi policier baa ngi fële taxaw man gars yi lenn laa amoon lu ma leen di wax damay indi woon sax nen pour dóor ko sama pare-brise oto bi wan ne duñ leen dóoree nen ci pare-brise oto bu leen ko fomp bàyyi leen ko noonu ba génn ci VDN 3 bi waa ji man moo ngi dagg sama xol bi sax bu mënu maa wax non waa ji barki yàlla li muy def xool leen ko rek xool leen waa ji benn nit taxaw si kaw nii leen def parce que passerelle yëpp yàq nii leen def xool leen lii lan moo gën a garaaw xool leen lii léegi lii day créé accident xool leen temps bu fi am yëpp barki yàlla yëmb non dëkk bi du dem kii dama waroon jël numéro am quoi lii du yoon quoi Sidi doo mën a tëj vidéo bi man damaa jaaxle quoi pare na beneen yoon naa ji Sénégal du dëkk man jaaxle naa Sénégal doy na waar quoi maa daal ñun daal loolu lañ ñëwoon pour wax leen ko rek dina wax ni carrément que kii ñii lañ fi rey xale bii ngeen di gis nii donc jeune la moom lañ fi rey parce que dem moo Ndiaye agressé ko fii si VDN bi ñu ngi ñaanal suñu borom xaare ko àjjana li fi am daal doy na waar quoi gars yi ne VDN 3 bi maanaam képp ku fi jaar képp ku jaar ci VDN 3 bi ndax ay ñaari nit lay doon wala ñetti nit kenn day taxaw ay ci kaw a kaw ne le duñ la dóoree nen ni sa pare-brise gis ngeen di comme man kon du ma dóoree nii gis ngeen nen bi du taxee ni nen bi du taxee ni doo ko fompé day taxal verre doo ko fompé day taxal verre waaw gis ngeen doo gis après doo gis waaw ci biir doo gis léegi fii jarul foofu doo ngay gën a kii verre bi day tax quoi nit ñi nan moytu lii ndax keneen ki day toll yow doo droité après bëgg jël morceau fomp da leen di dal quoi léegi yow leen moo ci ne mooy da ngay am kii da ngay am koy jël da ngay am kan dox nii comme nii nga def nii nii moo tane quoi nii nga doon def waaw après di nga mën a gis quoi waaw nii la tane mais bu leen droité maanaam gars yi fii di fu ñu faral di droité du ñu defee ndox du leen sa oto am na ndox mun nga def nii mu xaw a seetaan sa oto doo amul ndox bul defaat lii doo leen ko defaatee rek gars yi dañ leen di doo wàccee jël morceau di fomp rek dañ leen di escanté loolu yëpp nañ koy invité ci VDN 3 bi borom moto yenn heure yi à partir de 20 heures borom moto buñ fi jaarati quoi mais suñu point yi lii moo koy daanal rek quoi lii mooy daanal suñu point yi waaw lii état bu na si jóg quoi xam naa rek waaw Paa bi ñëw dëgg la rond-point ba jarul ñu def waaw donc gars yi di leen jaajëfal yéen ñëpp ñi ngi doon suivre ñëpp tey loolu lañu indiwoon comme information di jégalu si xol bi ñu waxee dañoo am lu ñu merci moo tax tey ñu waxee xol dëgg yàlla léegi dafa daw yaram lii am si banlieue bi vraiment bëgg nañ fi ñu dëkk mu jàkk bëgg nañ fi ñu dëkk mu changé autorités yi nga xam ne aussi ñoom lañu yàlla def ñu fal leen nañu liggéeyal dëkk bi bàyyi caaxaan nañu liggéey bàyyi caaxaan waaw parce que li ñuy dund métti na trop ñu ngi ñaanal yàlla nag ki nga xamante ne mooy Omar laye Diop suñu borom xaare àjjana moom mi ñu faagaagal fii nii barki démb yor moto nit ñi bi gars yi kar ko fii ray ko donc ñu ngi koy ñaanal suñu borom xaare ko àjjana donc di jaale mbokkam yëpp di jaale waa Géejawaay yëpp vraiment nekk na lu métti loo xam ne tiis xale bu ndaw donc wàcc di ñibbi gars yi kat ko fii ray ko te boobu ba léegi amul benn lu si état jël tali boobu ba léegi mu ngi nii oto yaa ngi fiy daw moo tax ma ne action rek la population war a def action mooy lan nañ boole suñu doole ñu ñëpp xool na lañ si mën a taxawee pour xeex lii nii pour que signalisation am fi pour que état du Sénégal jël ay mesures si tali bi nga xamante ne ay doomu aadama ñu ngi fiy ñàkk seen bakkan tey loolu lañ indi lu naa di naqarlu li fi am nag parce que vraiment Sénégal du réew quoi
dañ ko wax tëddee mais Sénégal du réew te pareegul pour changer xool oto yi vitesse bi ñu fiy dawee bu dee guddi la amul signalisation amul dara donc vraiment métti na ñu ngi leen di jaajëfal ñëpp bu baax a baax ñu ngi leen di jaajëfal leen ñuy suivre ñëpp tey loolu la indiloon comme information donc Sidi ak Pape Fall jaajëf